الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد أخوة الإيمان والإسلام نحييكم جميعا بتحية من عند الله تعالى قائلين لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ginnaaw biñ sante yàlla nuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu waa groupe Tamratul Iftar di nuyu ki jiite groupe bi ak ñi nekk ci groupe bi yépp di nuyu suñu kilifa yi di leen baal àq te di leen baalu tamit di ñaan yàlla nangul ñu suñuy koor waaw kon ci lu gaaw rek pour ñu dugaat ci thème bi di leen fàttali ne seen mbokk seen xarit seen taalibe Cheikh Allahu Jammeh moo nekk ak yéen ci antenne bi tey fi ñuy commencé mooy aslul xikma al xikmatu asluha arabiyatun islamiya am arabiyatun jahiliya maanaam xikma bi cosaanam fan la jóge loolu nag biñ delluwee ci buuxu saat yi nga xamante ne ñëw na ci xikma bi dañuy fekk boroom xam-xam yi wutee nañ ci surtout nag ñi nga xamante ne dañuy yëngatu ci wàllum lugal arabiya da ngay fekk ci kenn ci boroom xam-xam al azhar maanaam boroom xam-xam azhar yi ñoom moom dafa dem ne nee na xikma bi xikmatun jaahiliya la mooy al qatlu anfalil qatl maanaam du baat bu bees du jàngat bu bees mais lu yàgg la depuis jamono ceddo yi la maanaam fii zamanil jaahili kon moom loolu la gis waaye boo jógee ci moom da ngay fekk ñeneen ñi laan la kalima bi sax du kalima arab du kalimatun arabiya kalima farisiya la dañ koo tarjama ki mel ni bindkat andalus bi Muhammad Is'af moom dafa gis ne kalima bi farisiya la du arabiya maanaam dañ ko tarjama indi ko ci arab bi traduire ki mel ni Saala bi moom it gis na ne kalima bi farisiya la kalimatun farisiyatun turjimat ila al arabiya moom it loolu la wax kon da ngay gis ne alimul azhar yi moom dafa dem ne jaahiliya la mais ñaar ñi ki mel ni Muhammad Is'af al falastini moom dafa gis ne mutarjima Saala bi tamit moom gis na ne tamit kalima bi mutarjima la wala xikma bi mutarjima la kon dañ ko cosaanam du baatu du langue arabe mais dañ ko traduire indi ko ci arabe bi kon da ngay gis ne ñoom ñaar loolu lañu wax kii ne depuis jamono jaahiliya la kii ne du baatu l'islam wala du baatu arabe mais dañ ko traduire indi ko ci arabe léegi nag boo demee ci ñi nga xamante ne dañ koo dugal ci arabe ñi nga xamante ne dañoo d'accord ne baat bi cosaanam arab la mooy ki mel ni Abu Hilal al Askari boroom xam-xam bu mag boobu xam nañ ko ci côté lugal arabiya moom dafa gis ne maanaam lii xikmatun arabiyatun islamiya moom loolu la gis Abu Hilal boo demee ci teeram Abu Hilal al Askari as-Sinaatayni moom loolu la wax nee ne kalima bi wala xikma bi xikma arabiya la waaye ba léegi boo dellee ci Ar-Razi moom day gis ne tamit baat bi arab yi utiliser nañ ko lu bëri surtout nag ci jamono islam utiliser nañ ko ci maani alphaz yu bëri alphaz yi nag bokkoon na ci qatlul baad ihyaun lil jamii comme dañ ko doon waxee noonu doon nañ wax ne tamit al qatlu awqa lil qatl maanaam arab yi dañ ko doon waxee noonu mais nee na baat bi ci gën a baax bi ci gën a neex mooy al qatlu anfa lil qatl kon da ngay gis ne Razi moom it jox na ko islam moom it gis na ne al xikmatu haadihi xikmatun islamiya maanaam du jamono ceddo yi la fi nekk mais jamono l'islam la fi nekk boo continuer ci Ibnu Athir moom it ci téereem al mathalu saa'ir da ngay fekk ne moom it nee na xikma bi xikma
xikmatun yani arabiya islamiya moom it delloo na ko ci jamono lislaam kon da ngay gis ne ñi nga xamante ne ñoo wax ci maanaam xikma bi jamono islaam la nekk lañ ko doon wax ñoo gën a bëri ñi daan wax ne wala ñuy wax ne jamono jaahiliya la wala ñuy wax ne baat bi cosaanam sa du arab kon ñi naan arab la daal ñoo gën a bëri kon ñun dañuy dem ak ñoom maanaam di wax ne kalima bi kalimatun arabiya la parce que ñoom lañ gis ne ñoom ñoo ëpp li ñu wax loolu maanaam ñi wax ne arabiya la ñoom ñoo ëpp kon moo tax ñu loolu la ñuy jàpp. waaw kon point boobu fi ñu koy jeexale mooy di gën a confirmer ne kalima bi kalima arabiya islamiya boo demee rafin yi moom dafa wax ne nee ne laysat jahiliya wala alaqata laha bil arab al qudama lakinnaha zaharat fi asri al abbasi kon gis nga moom lu mu wax nee ne jamono yani asru abbasi ci la kalima bi maanaam xikma bi ci la feeñ ci la ko nit ñi commencé di wax léegi nag moom Raafi' moom dafa dëggal ne maanaam alquran jiitu na xikma bi 2 siècles qarnayn nee na alquran moo jiitu xikma bi 2 siècles moo tax moom yóbbu na ko ba jamono asro abbas yi nee na ci lañ commencé wax ci xikma bi ala kulli xaalin dañuy jàpp ne al xikmatu xikmatun arabiyatun islamiya kon ñu jóge foofu dem ci suñu deuxième point bi deuxième point bi nag dañuy ñëw ak yéen ci maanal xikma al xikmatu yani al qatl anfa lil qatl buñ ko waxee lan lañ ci jublu xikma bi maanaa al basit maaruf maanaam xam nañ lan la mais foog ñu leeral tamit mooy ki rey ñu rey la moo fi jëlee reyaate maanaam tey jii nit bu reyee nit ñu rey ko moo tax reyaate bi day jeex léegi nag rey nit mooy lan rey nit buñ ko waxee maanaam rey ci arab buñ ko waxee mooy dee waaye dee boo xamante ne dañ la rey yow te dee boobu maanaam dafa am maanaam reyaate dafa am ñetti façon dafa am boo xamante ne nit ki moo koy tey def ko am boo xamante ne day mel ni maanaam da ngay dafa mel ni boromam da koo tey mooy shibhul amd am na bu ñuy tuddee al amd am bu ñuy tuddee shibhul amd mooy luy nuroog lu ñu tey am boo xamante ne xataa la kooku da nga rëy nit maanaam ci njuumte loolu nag lislaam moo la koy toppee mais ñun liñ fi gën a intéressé suñu xikma bi mooy ki nga xamante ne moo rey nit te mu jublu ko ci kooku maanaam dañ ko war a rey parce que tey jii nit ki bu fekkee ne day rey nit ñu bàyyi ko noonu bu ko defee day rey nit mu bàyyi jóge fii dem feneen reyaat keneen te bu ko yàggee rek daanaka fawda day dugg ci mujtama al bashari kon léegi nag foog fawda boobu jeex nit ki boo reyee nit te ñu xam ne li nga def ni yaa ko ci jublu yaa ko tey dañ la war a rey kon buñ la reyee keneen bu la gisee mën na jàngat ci loolu mu xam ne comme kii dafa rey nit ñu rey ko man it naa moytu mooy bu ma rey nit parce que bu ma reyee nit te tey ko dinañ ma rey bu ma xamee ne bu ma reyee nit dinañ ma rey kon dootuma rey kenn kon moo tax xikma bi maanaa bi lool jàngat boobu lañ ci am maanaa bi loolu la ci loolu lay wax nit reyaate dafa war a jeex ci mujtama parce que bu fi nekkee fawda day bëri bu boobaa képp ëpp doole toujours maanaam mooy nekk ci kaw ki néew doole toujours mooy nekk ci suuf kon xikma bi loolu lañ jàngat boobu lañ ci am te maanaa bi loolu lay firi à chaque fois nit bu reyee nit ñu rey ko te mu tey ko ñu rey ko maanaam moo fi jëlee reyaate xikma bi maanaa bi loolu la bi mooy hal hunaka ayatun bi maana al xikma ndax am na ci alquran aaya boo xamante ne dafa dëppoo ak xikma bi maanaam ci li ñuy firi ci seen
jubluwaay loolu it dañuy wax ne alquran boo fa demoon tey parce que liñ jotoon na liir sax gis nañ ñoo xamante ne nee nañ kalima bi wala xikma islaamiya la am na ci ñoo xamante ne waxoon nañ ne maanaam arab yi ñoom ñoo ko jël bugg ko maanaam indi ko ci maana al aaya maanaam ñoom ñoo gis aaya bi indiwaat xikma bi li yazina al quran min xaysu al maana kon dafa ñëw jaar ci aaya bi li mu wax xikma bi ñoom dañ koo tegg ci façon teggin boo xamante ne li muy wax ak li aaya bi wax benn la kon am ñu gis loolu kon loolu buñ ko déggee rek dañuy xam ne kon am na ci alquran aaya wala ay aaya yoo xamante ne day dëppook xikma bi ci seeni maanaam jubluwaay parce que boo demee ci alquran tey maanaam di nga fa fekk li mel ni alqisaas walakum fi lqisaasi xayaatun da nga fay fekk tamit wa katabna alayhim fiha anna nafsa bin nafs ba léegi anna nafsa bin nafs mooy alqisaas tey jii nit ki dafa rey nit ñu rey ko moo ko tey ñu rey ko bu fekkee ne ci diine la lool la amma suñu luwaa moom dañ lay tëj day na ci alquran da nga rey nit te tay ko ñu xool ba xam ne yow yaa ko ci jublu yaa ko tay bu fekkee ne réew la boo xamante ne dañuy doxal sharia dañ lay rey loolu nag am na ñoo koy wax dañuy wax ne lislaam dafa metti maanaam lislaam ni muy rey nit ki ndax dafa rey keneen te tay ko loolu la ñuy xool ne lislaam dafa metti lislaam dafa soxor yu demee noonu mais xel bu xalaatee balaa ñuy rey kooku balaa lislaam di teg xàdd bi ci kawam attem ci kawam kooku lan la def kooku noonu jëfinu boobu mu lislaam wala attey lislaam kan moo gën a soxor wala kan moo gën a metti yow mi xool nit ki jublu ci pour rey ko nga jël intention rey ko te nga def ko après ñu war a teg attey lislaam sa kaw nit ñi taxaw naan lislaam dafa metti fii mënuñ doxal charia moo tax ñu sonn loolu rek moo tax ñu sonn parce que buñ doon doxal charia coono yi nga xamante ne que musiba yi ñuy dund nii duñ ko dund waaw fii dañuy rey nit ñu tëj la am ñu la lijjantil nga génn dem defaat lu mel noonu amma boo reyee nit ñu rey la bu ko defee da ngay xam ne kon man yow day nga ba pare waaye keneen kiy dund dina jël leçon ci loolu moo xam ne moom it bu reyee nit loolu moo koy xaar kon moo tax dañuy jàpp ne alquran boo ko demee da nga fekk aaya boo xamante ne aaya bi xikma bi ñëw nañ min xaysu almaana donte nag dinañ indi différence tamit diggante xikma bi ak aaya bi kon ginnaaw alquran wax na ne maanaam daganal nañ ci wala farataal nañ ci jullit yi nit ki bu reyee nit te tay ko ñu xool maanaam anam yoo xamante ne anam yooyu la ko reyee ñu xam ne kii moo tey lim def bu boobaa dañ ko war a rey kon katabna alayhim fiha anna nafsa bin nafs loolu day ñëw ci maana yani al qatlu anfa bil qatl walakum fil qisaasi xayaatun toujours atte boobu bu ngeen ko taxawalee rek dund day am maanaam da ngeen di gudd fan parce que kenn du tayati rey moromam kon foofu dañuy gis ne aaya bi ñëw na di taayid maanaam xikma bi la xikma bi dëppoon ak aaya bi min xaysul maana donte nag alquran kenn du ko comparé ak lenn waaye nag comme lii dafa ñëw alquran dafa ñëw wax maanaam xikma bi mu ñëw te xikma bi li mu wax noonu mën nañ koo jël ci alquran ci aaya bi kon dañuy jàpp ne tamit mu'tamad loolu luñ mën a wax la maanaam xikma bi ak alquran bi dëppoo nañ min xaysul maana suñu quatrième point bi dañuy ñëw ci différence bi nekk diggante aaya bi maanaam aaya bi ak xikma bi lan mooy seen différence nee nañ bépp nit boo xamante ne jàng nga aaya bi
kadalika nga liir li nga xamante ne mooy xikma bi da ngay fekk ne seen différence am nañ différence seen différence min xaysu almaana da ngay fekk xikma bi alqatlu anfa lil qatl maanaam lépp ci dee lay wax alqatlu ci dee lay wax moo tax arab yi nee nañ maana min xaysul maana salbi léegi nag boo demee ci alquranul karim nee nañ walakum fil qisaasi xayaatun da ngay fekk ne foofu indi na qisaas lakin indi na xayaat isan fal maana huna maana ijaabi ndax tey ji alquran tudd na dee tudd na dund waaye bu fekkee ne xikma bi la da ngay gis ne dee rek la wax alqatlu anfa lil qatl maanaam dee kalimaat yi yëpp ci côté dee la nekk mais alquran ak yërmandem ak balaagatul quran maanaam moo ñuy jox ne alquran wax na ci ñaari côté yëpp wax na ci dee comme wax na ci dund kon ci ki rey ñu rey la loolu njàngat biñ ciy am mooy dund ci lay nekk ci la ñuy gudd fan isan walakum fil qisaasi hayaat kon da ngay gis ne foofu am na différence diggante aaya bi ak xikma bi min xaysul maana moo tax ñu jàpp ne aaya bi yaani jumla ijaabiya la te arab yi mënuñ indi lu mel nii mënuñ koo indi à chaque fois nag dañuy góorgóorlu pour ñu indi maanaam loo xamante ne yajri ala jaryaani al quran lakinnahum ajazu an zalik kama huwa al ma'ruf léegi seen différence mooy bu fekkee ne aaya wi la da ngay fekk ne aaya bi boo ko jàngee yàlla subhanahu wa taala lim ci jublu mooy iqamatul hadd wal adala al ijtimaiya al musaayira bil insaaf wa adami zulm kon da ngay gis ne aaya bi dafa tegu ci maanaam maandute da ngaa def te nga tay ko ñu def la ko mooy adaala te buñ la ko defee loolu mooy leçon biñ ciy tiire pour ki ko fekkee mu bañ koo defaat amma boo demee ci masal bi xikma bi da ngay fekk ne foofu différence wut sax nit mën na rey nit te du ko tey nit mën na rey nit te du ko tey maanaam mu doon juumte waaye nag bu fekkee ne dañuy atimaan ci maanaam alxikma dañuy fekk ne kon nit moom à chaque fois boo reyee nit bu boobaa dañ la war a rey mais bu fekkee ne aaya bi la dañuy xool ba xam yan anam nga ko reyee yaa ko tey yaa ko ci jublu maanaam walla juumte la ci yow lii lépp loo xamante ne doon na ko ci yiñ tudd ni dafa am attey boppam kon lislaam adaala lay indi maandute lay indi diggante nit ñi te maandute boobu mooy doxal société te mooy doxal mujtama kon da ngay fekk ne tamit ba léegi différence am na diggante xikma bi ak li nga xamante ne mooy aaya bi moo tax alquran moo gën a mat min xaysu almaana ba léegi ci différence yi bokk na ci min xaysu maana al-lughawi dañuy fekk ne xikma bi dafa am ay bamtu kalimaat yoo xamante ne dañ leen takraar ay yoon te loolu lu bëri wax dëgg yàlla arab da koy bañ ci benn côté waaw boo waxee kalima ba ñun suñu biir dangay xool boo doon bind tey mën nga bind benn kalima ñaari kalima ñetteel kalima nga soxla même kalima boo xamante ni bindoon nga ko day da ngay jéem a xool badil kalima muraadifa ngay jéem a indi waaw moo tax boo demoon ci xikma bi da ngay fekk baatu alqatl maanaam takraar na ko ay yoon amma boo demee ci aaya bi da nga fay fekk ne aaya bi amul loolu aaya bu amul takraar comme xikma bi ni mu ko amee parce que takraaru kalimatu alqatl jaat marratayn amma alquran amul loolu
te borom xam-xam yi ba léegi dañuy wax ne min haysu yaani al ijaaz dañuy fekk ne maanaam aay bi moo gën a gàtt ba ci seeni xuruuf al qatl anfaalil qatl ak walakum fil qisaas xayaat maanaam ba ci seeni xuruuf jàpp nañ ne boo ko doon compter ba léegi da ngay gis ne xuruuf al xikma mooy gën a bëri kon loolu alquran moo mel noonu ba pare min xaysu beneen maana buñ demee dañuy fekk ne alquran dafa wax li muy wax daf ko wax direct maanaam amul it ay taqdiraat yoo xamante ne danga ko ciy am amma bu fekkee ne xikma bi la xikma bi daf mel ni dafa am ay maxzuufaat yoo xamante ne tey jii da nga koy taqdir exemple buñ ci joxe misaal rek ñu ne al qatl anfa lil qatl comme niñ ko waxee moom mujarrad al qatl la wax xikma bi comme niñ ko waxee bi ñuy ci différence min haysu balaag al quran léegi boo reyee nit ñoom xoolatuñ ba xam yaa ko tey wala teyoo ko dañ la war a rey waaye boo ñëwee ci alquran alquran moom mooy nga rey nit te tay ko kon xikma bi day am ay taqdiraat yoo xamante ni daf koy am bu fekkee ne dañ koo bëgg jubanti léegi dañuy wax ne alqatlu qisaasan anfa min tarkihi exemple kon nga gis ne kalimatu qisaas boobu dindoon nañ ko xasfu woon nañ ko wala ñu ne lil yaani huwa anfa min tarkihi lil qatli amdan wa udwanan maanaam alqatlu qisaasan anfa min tarkihi lil qatli amdan wa udwanan kon gis nga taqdiraat bi da ngay gis ne alquran amul benn taqdiraat boo xamante ne da nga ko ci indi amma xikma bi boo ko bëggoon na bind tey mu mat lii foog nga indi taqdiraat yi te boo ko indee la da ngay gis ne alfazul quran aw il xuruf yani aqal min yani alfaz al xikma xurufuha akthar kon lii day wone ne rek alquran bi ak xikma bi min xaysul maana am nañ différence comme min xaysu al lafz aydan am nañ différence mbokk yi ci suñu dernier point bi nag fi ñuy wax mooy maanaam yan leçon lañ mën a tirer ci xikma bi leçon yiñ ci mën a tirer bari na te képp ku liir xikma bi tamit dëgg yàlla war ngaa mën a tiiral sa bopp leçon kon leçon yiñ ci mën a tirer rek mooy bu fekkee ne lu ñuy doxal la biñ jubbantee maanaam bi bu fekkee ne lu ñuy doxal la ki rey nit buñ la reyee te nga tey ko buñ la reyee loolu day tax dund day am kon day wàññi day tax reyaate bi day wàññeeku ci muccamaa bi loolu benn la reyaate bi bu wàññeeku ci muccamaa bi kon nit ñi am nañ jàmm fitna bi dootu fi nekk loolu it beneen affaire parce que tey jii boo doon dox tranquillement xalaatoo ku la agressé rey la pour jël sa alal yaa moom sa alal mais dañ lay bëgg a agressé rey la pour jël sa alal mais boo demee ba nga xam ne man fi ma nekk nii kenn ñemewu maa rey parce que ku ma rey dinañ ko rey bu boobaa yow da ngay dox no stress ngay doxee doo am benn maanaam jafe-jafe ci fi nga nekk loolu it ab leçon la boo xamante ni kon jàmm day am jàmm bu amee rek dund bi day neex kon loolu day tax tamit nit ñi dinañ gudd fan te reyaate bi dina fi jeex kon yaakaar naa yii ak yu mel nii yooyu ay xikma la yoo xamante ne mënoon nañ ko wala mën nañ koo jàngat ci masal bi kon mbokk yi lu ci jub ñu xam ne ci yàlla la jógee lu ci jubut tamit ñu xam ne xëy na neew xam-xam bi la ñàkk dëgg langue ji ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di leen wax ramadan mubarak maakum axukum incha allah jami assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh